ndogo lii dafa ànd ak ambiance ne nataal dafa ànd ak ambiance xoolal xale bu ko mën nii la koy defee bu rakit dak lu ko waral lay la borom si wi nan ram das saay ay. À la demande générale du public, Alioune Mbaye Nder et le 7e groupe au Thiossane Night Club. Après la grande réussite de ces soirées de retrouvailles, Alioune Mbaye Nder di yëngal biir Thiossane samedi bi passé kenn doyalul Alioune Mbaye Nder di wàcc scène bi ñu naan ko bis. Mais grand boy Nder ci biir forme te soirée yi day teel a tàmbali à partir de 0h jusqu'à 2h du matin ñu ngi leen di xaar samedi bu nekk un seul rendez-vous ca Thiossane grand bi da koy yëngal te leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82 ci Nder ndaw lu neex.